asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróomi fan ci weeru diggew gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak ñaar fukk. juróomi fan nag dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na lu ci tere ak wàccandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub àllarba bi liñ ciy tere ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzam wa min sayil asqam. xadisu bis bi jëlee nañ ci Uqbatu ibnu Amir yàlla na leen sunu borom doolee gërëm mu wax ne laajoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi lan mooy musal nit ki. yonente bi tontu ko ne ko boo bëggee mucc àddina ak àllaaxira da ngay téye saw làmmiñ te it sa kërit na la doy sëkk maanaam na nga toog sa kër di fa weet di jaamu yàlla te it say ñaawteef na la doy sëkk walif ñaawteef ñu ci des. xaddis bi bu at-Tirmisi moo ko nettali. waxtu julli suba danañ ko julli juróom waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, timis juróom ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili, gee juróom ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom ñaari waxtu yu tegal dara. yàlla nangul te nangul leen amin.